Ousmane Sonko président assemblée nationale man day lenn rek laa lay wax tey di damay sol mbubbum conseil mooy Jeux olympiques yii di ñëw maa ngi lay yalwaan am nga ñu la demal bul teg sa tànk benn yoon ci benn xew-xew Jeux olympiques yi bàyyil xale yi doyloo leen bàyyi leen ñu demal la loo fa dégg léeg muy rafet xamal ni sa jëfa ñaareel bi ki des it mooy bis boo gisatee sa waajur wu jigéen na nga ko fóon ci jë na nga wut lu dëgëri teg ci loxoom ndax bii gis naa mag mu tudd sa tur wax baat yoo xamante ni si nii xawma loo defal yàlla waaye wallahi alladi laa ilaaha gayruhu asamaan tiimul laa wax mbindeef muy man ci yow dara yàlla lii ma wax nag moom maa ngi fii ci sama tool yi laa wax waaw maa ngi ci sama tool yi laa wax dama ni maa ngi seedaloo yàlla ni ak yàlla bu ma ci jëriñu ma ni gis naa mag mu wax baat yoo xamante ni si nii jëmale la ko laa wax yàlla nañ ko muurloo yàlla nañ ko muurloo loolu ndey ju liggéey la wallaay ndey ju liggéey la Seydina Alin la bu sëñ Baata bu sëñ Babacar ki dul dañ mukk di yaakaar ngër ma ne boroom ak njégalam bul tiit bul ragal wallahi ladi laa ilaaha gayruhu fi nga nekk it ci sa digganteeg sa borom bul ci dellu ginnaaw bul ci dellu ginnaaw lii nag conseil bi ma la jox nag na nga ko jëfee waaw bàyyi la xale ya gaay rek xale yi moom mën nañ dara xale yi it yàlla na yàlla sàmm leen yàlla bu seen yaakaar tas ci lépp nag te lépp lu ñu yóotu yàlla nañ ci jot bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen diplôme yi yàlla na leen fay yàlla bu seen diplôme yi niil salaam wa rahma